Macky Sall moo ma ngemb mooy sama sëriñ ma ngemb Matar Ba dama ne ñu bokk booloo pour jël Fatick bi cooli tàngee Thiès man maa dem fay ko bi cooli tàngee Tambacounda maa ko fay bi cooli tàngee Kédougou maa ko fay Kédougou moo gagné Tamba gagné Fatick gagné kon dama ne ma Cheikh Kanté fu ma jaar décanté ko moo tax ma ne boo xoolee ki nga xam ne mooy noon yi ñu jàkkaarloo woon te doon xëccoog ñun Ablaye Wade moo leen ngeen woon ak Idrissa Seck waaye ku am sëriñ bu mel ne Macky Sall doo tiit doo dellu ginnaaw waaye Youssou Ndour bi nga xam ne moo ma fekk Thiès dooleel ma fekk ma Fatick du moins dooleel ma ne ma Cheikh mën a naam mu ne ma li ma gis Fatick yaa ko moom kon Youssou bokk nga ci ñu décanté situation Fatick kon man Cheikh Kanté maa décanté Fatick ay waay Cheikh Kanté yaa décanté Fatick dañu ute nag kii da koy jéem kii da ko mën man dama ko mën ba pare te jéemuma ko dama ne Fatick quartier bu ñu naan Njaayeen laa juddoo tradition Fatick ci Njaayeen la fekk baax mënuma juddoo Fatick màggee Fatick moo fiy dóor bureau de vote ba ma voté maa fa daan dama ne bureau vote ba ma voté maa fa daan bureau de vote yi ma doon songu maa fa daan dama ne faral di wax ne bu làmb ja jotee danaa la wan may kan waaye balaa ngay bàkku dem ca làmb ja day fekk nga mën ki ngay wan Youssou Ndour ma lay gërëm di la sant ndax bi nga ñëwee Fatick na ma Fatick li ma fa gis yaa ko moom jox ma fit sama sëriñ Macky Sall ne ma da ngay dem kon su ma décanté Fatick décanté Kédougou décanté Tambacounda am fa ndam kon dama ne Cheikh Kanté maa décanté Fatick ay waay Cheikh Kanté